waaye su loo nekk yéen a ngi am jàmm baax a baax naka seen journée léegi tey li ma leen bëggoon a woon mooy maanaam fekkoon da nga jënd benn compte moo xam da nga jënd compte wala la may compte maanaam da nga bëgg associer benn compte def ko maanaam su compte boo xam ne dina jox benn compte nga bëgg koo dugal sa téléphone comprendre nga léegi maanaam compte bi da nga ko bëgg a def ci sa téléphone maanaam daal comprendre nga léegi fekkee compte bi rek dañ la koy jox léegi ma lay woon fi léegi fekkee ak même ki nga xam tamit dafa bëgg a joxe compte te xamul tamit fi muy jaar ba joxe compte bi ñu maar yëpp sureewuñ léegi après naa la ko woon si vidéo bi comme par exemple man instant yi sama compte bi moo fi nekk léegi man sama compte bi mu ko bëgg a jël léegi sama compte mu ko bëgg a jox ko keneen wala soit dama bëgg am beneen compte mu bëgg a indi fii nii léegi loolu lañ bëgg a wan daal ok léegi premièrement li ngay njëkk a def moom maanaam fii ngay ñëw da ngay ñëw fii nii fee ñuy def mooy si paramètre bi waaw fee ma leen defal flèche bi est-ce que yéen a koy gis bu baax a baax gis ngeen bu baax flèche boobu si ngeen di ñëw waaw da ngay ñëw fii nii ci flèche bi fii nii gis ngeen ko je pense que gis ngeen ko bu baax a baax waaw ok moo ngi nekk noonu léegi di ngeen ñëw fii ci paramètre fii ñu def paramètre fii ngeen di ñëw maa ngi noonu gis ngeen ko bu baax a baax ok léegi ngeen dugg fi foofu ngeen ñëw ngeen dugg ngeen foofu ngeen bës léegi boo leen bësee paramètre boobu foofu ma leen wane flèche maanaam foofu ngeen war a bës fu ma leen wan rek xam ne foofu ngeen war a bës léegi boo ko bësee léegi da nga war dem fi ñu def avancé fi nga war dem comme mooy affaire bi fi mu placé wu nii rek instant bi léegi dama koy déplacé moo ngi nii fii mooy avancé fii nii mooy option bi mooy avancé ok léegi bii leen soxlaa woon fii ngeen di bës après gis ngeen fii ñu benn avancé foofu ngeen war a bësaat ok léegi après soo bësee avancé gis nga ko kii ma ne wane dafa dem quoi ok léegi boo leen bësee avancé nii ngeen ñëw fii nii fii rek boo fa xasee ñëw léegi si fii ñu def gérer les maths gis ngeen fii topp yu weex yi fi nekk fii def gérer les appareils waaw gérer les appareils maa juum quoi gérer les appareils comme bu fekkee da nga bëgg joxe compte yow mi xam da nga bëgg a joxe sa compte bi nekk may connecté wu nii bu fekkee dama bëgg a jox keneen fii ñu def gérer les appareils fii topp yu weex yi nekk nii est-ce que yéen a ngi gis fii nii fii def gérer les appareils fii def appareil bi ndaw bi ak appareil mag bi comprendre nga fii def gérer les appareils foofu ngay bës léegi nga bës ko nga xool moo recherché wu daan un peu ok léegi nag boo ko bësee es bii nag même fekkoon sa compte danga ko jotoon joxe sax téléphone yi ci connecté wu yëpp la koy indi fii isaan man sama téléphone bii rek moo ci connecté wu téléphone bi unique mooy connecté wu ci compte bi isaan amatul beneen téléphone bu ci connecté wu waaw léegi sama beneen téléphone bi ko njëkkoon def tamit téléphone bi duma ko joxe def ko ci téléphone day jël compte bi indi ko ci téléphone bii nii daa koy dindi waaw xam ne isaan yi téléphone bi kese moo ci am accès téléphone bi kese moo ci connecté amul beneen téléphone bu ci connecté wu muy Tecno mooy Tecno CA6 mooy Tecno Camon 18 daal kii modèle bi lay jox xaw ma léegi soo ñëwee fi ba noppi fi ñuy def verte bi fi ngay bës fi ñuy def mooy générer un code verte bi fi ñuy def verte bi fi ngay bës quoi gis ngeen ko baax a baax léegi nga bës ko nga xaar léegi soo ko bësee wan la fii nii léegi fi ñuy bind W fii yaa ngi gis fii nii code bii nii lii mooy code bi lii WCLDKJ loolu noonu moo nekk code bi nag dafay valider dans 5 minutes dans presque sax 4 minutes lay doon 4 minutes waaw dans 4 minutes lay valider code 5 minutes lay doon waaw ak seconde mooy 59 secondes lay commencé wàcc léegi 5 minutes bu ko xasee instant yi 4 minutes moo ci des nii 4 minutes yi bu matee te code bi dugaluñ ko ci beneen téléphone léegi ni code boobu noonu danga koy perdre il faut que nga demandé beneen code pour nga demandé beneen code da ngay génnaat encore nga di kaa duggaat waaw instant code bi moo fi nekk ba léegi bu code bi jeexee rek léegi da ngay bu fekkee temps bi jeex na rek da ngay besaat comme fi ma la waxoon mën naa la beneen code léegi code bi nag léegi téléphone bi nga xam ne fa nga bëgg compte ba dem fa téléphone boobu noonu fa ngay dugal code bi léegi beneen téléphone bi léegi moom it en tout cas encore boo duggee ci beneen téléphone bi léegi yaa ngi ko téye xam nga léegi yaa ngi téye beneen téléphone xam nga ngay def soo demee ci beneen téléphone nag fii ngay génne code bi xam nga fii nii code bi nga xam ne compte bi nga xam ne instant compte bi laa bëgg a joxe man sama compte laa bëgg a joxe léegi man fii laa dugg su ma duggee fii ma génne code bi ba noppi dama bës fii nii copier verte bi soo ko bësee da koy copier daal wala fekkee yaa ngi téye ñaar téléphone yëpp moom kon da ngay xool rek da ngay xool lii rek nga bind ko lu mu doon moo nekk C double V ba double VCL moo nekk nii nii double VCLDKZ double VCL waaw léegi beneen téléphone bi nga xam nag fa nga bëgg compte ba dem fa nag fa ngay dugg fa téléphone boobu nga jël boo jël téléphone boobu noonu nga jaar fii ma la waxoon encore fi nga ñëw da nga ñëw si fii nii gis nga ko
da ngay ñëw fii nii soo ñëwee fii nga ñëw fii avancé fi ma la waxaatoon rek moo nekk nii avancé nga ñëw fii avancé su ñëwee avancé mu ëndaal la fii ci benn téléphone boobu noonu xam fi nga bëgg compte ba ñëw léegi fii ngay dugg yow mi xam ne yaa bëgg recevoir compte bi fii ngay dugg kiy joxe mooy dugg fii génne code bi kiy jël nag mooy dikk dugg fii nii fii bind associer le profil comprendre mooy fii ñuy def téléphone bi ak lu mel ne comme lien bi nii yaa ngi gis nga dugg fi soo fa dégg dañu laaj code lay donc lay laaj code kase léegi code boobu noonu nag moom nga jël andi ko fii comme code boobu moo nekkoon W xuma C L D J su ma juum daa mel nii la woon daa mel lii moo nekkoon code bi waaw W C L D K D K J moo nekk nii W C L D K J lii moo nekkoon code bi léegi code boobu noonu nag moom nga jël nga dugal ko si téléphone bi nga xam code bi instant yi fekkoon man damaa yor beneen téléphone code bi su ma ko jëlee dugal ko ci faneen rek is bii nii sax is bii nii rek fekkoon vidéo bi live la comme vidéo bi may def nii fekkoon live la nii rek su ma génnee code bi rek keneen mën naa jël rek keneen bu sàccoon boo gisee code bi rek balaa temps bi moom bu ko dugalee rek sama compte directement day dem foofu ci téléphone am comprendre nga instant yi bala maa dugal vidéo bi code bi temps bi day jeex moo tax wala demee quoi temps lay jàppal gis bi rek temps bi ma xool fu mu toll waaye temps bi nag instant une minute moo des une minute léegi nag mu jeex waaw noonu est-ce que comprendre ngeen bu baax a baax li ma ne wax affaire yi jëfewul de maanaam soo xasee ba ñëw fii nii ñëw fii avancé léegi yow yaa sa compte nga bëgg a joxe da ngay dikk dugg fii nga bës générer nga bës fii générer un code mu indi la fii nii soo ko bë soo indee fii nga jël code bi nga dem ci téléphone bi nga bëgg mu dem fa boo duggee boo demee ci téléphone boobu nag nga dugg fii ma la wax fii nga dugg fii nii yëpp nga dugg si paramètre bi nii tamit nga dugg si paramètre bi nga ñëw fi avancé nga ñëw fii nii rek nga ñëw fii associé compte bi léegi compte bi léegi boo ko duggee fii rek code bi rek dugal ko fii da ngay dugal code bi rek après dans 5 minutes la du yàgg compte bi ñëw comprendre nga waaye nag bu fekkee nag maanaam compte la boo waaye affaire nag da nga koy associé fii nii nga koy associé fii nga koy kiiyee bokk connecté xam ne boo ko jëlee ba noppi da ngay dugg da ngay ñëw fii ñu def fii nii flèche bi nii fi ngay bës boo bësee flèche bi isaan su ma ko bësee may déconnecté moo tax ma déconnecté léegi soo ko bësee fekk xam fi déconnecté moo fi nekk kon boobaa léegi da ngay bës fii soo bësee léegi après nga xaar mu yóbbu la ci sa compte Google yi sa compte Google léegi nga choisir sa compte Google wax xam nga email bi xam nga mot de passe nga def ko si boo ko defee mu bind la fii connecté comme ni ma bind lee connecté nii léegi nag après saa boo soxlawaatee compte bi boo amaatee beneen téléphone sa compte Google boobu boo waree tijji Play Store bi da ngay dem dugal email bi ak mot de passe bi compte bi dugg ba noppi nga télécharge dara mi soo dikkaatee fii doo def dara da ngay dikk rek connecté wu da ngay defaat nii rek connecté wu nii rek da ngay bës fii rek bës fii ak dugg même compte boobu mu ngay dugalaat compte bi ñëw directement noonu la demee quoi yaakaar naa vidéo bi leer na nañ léegi nag abonné nañ vidéo bi sama gars yi ngeen aimé ko sama gars yi ngeen abonné ko boo ngeen partagé ko like ko s'il vous plaît